xam ne moom mooy maire de Dakar nekk député aussi à l'Assemblée nationale am na kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci waajooju nekkoon impôt et domaine te déjà nag man impôt et domaine benn nit laa fa gis bu fa liggéeyee bu yëkkati loxoom te di wut nguuru Sénégal mu ne impôt et domaine liggéey naa fa fukki at ak nangam te fukki at ak nangam yooyu musuma fa luubal benn dërëm dama ciy del siwaat de mu ne musuma fa luubal benn dërëm mu ne sax amoon na moment boo xam ne dafa dem maanaam dem defi constat maanaam kii audit fiscal ci benn société banque bu mag ba mu paree presque banque boobu lim ko bindal ci chèque ay milliards la waaye daf ko jël dem dugal ko ci trésor maanaam ci keesu Sénégal kees boo xam ne sénégalais yëpp ñoo koy njariñoo donc waa jooju xam nañ ko moom la ñu jàpp tey ci ay fen nag ndax Sénégal moom niñ ko xamee rek buñ la ragalee xam nga du ma ne sax buñ la ragalee ndax Sénégal benn groupe nit moo ragal Ousmane Sonko mooy les voleurs mais ñi nga xam ne sàcc ñu amee nañu Sénégal dara te fasuñu yéene sàcc te fasuñu yéene toroxal réew mi ñooñu ragaluñu Ousmane Sonko voilà donc mi ngi mel ni ngay dox ci dëkk di ragal police kii ragal police mooy kii def crime kii commettre ay crime mooy ragal police mais ki dul commettre ay crime kooku ragalul police kooku bu ko neexee police camp police bi nekk ci wetu këram parce qu'il ne commet pas des crimes te loolu moo ñu dal ci président Ousmane Sonko kenn musul gis ku mu ragal kenn musul gis foo xam ne sens interdit la ci moom fu ko neex ci réew mi lay dugg fu ko neex lay génn Sénégal xawma fa lu bari nag waaye xam naa fa benn ministre boo xam ne billahi wallahi tallahi lazim bi ma gisee këram man sama yaram dafa daw man dama tiit parce que bu dul dara sax éthiquement rek éthique nga nekk homme boo xam ne yow da ngay liggéeyal ay institution maanaam tu es un fonctionnaire d'État nga dëkk ci kër goo xam ne yow ci sa bopp xam nga ne c'est des milliards et ton salaire et ta vie méngoowul maanaam sa salaire li ngay am yow ak li nga xam ne moom nga ngay dundee méngoowul xam nga Sénégal defoon nañ fi benn erreur bu catastrophique yaruñu faluñu mii kër de newuñu Sénégal nañu fal ki gën a noppi waxuñu lool de newuñu Sénégal nañu fal ki gën a taaru waxuñu lool de moo ñu daloon ci Macky Sall yéen ñi ko regretté woon yéen laay waxalaat benn yoon on avait quelqu'un qui s'appelait Macky Sall déglu leen rek ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di promouvoir waaju bees ji mooy ñi nga xam ne daf leen jox xaalisam dama leen di wax ngeen xàmmewaat Mati benn pomme et demi booy ba la nekk fële ci Italie ak bandi maanaam les mercenaires de la plume et du micro même nit yooyu rek ñoo nekk di promouvoir waa ji sant Ba ki nga xam ne moom la ñu tànn ñoom waa APR ne moom la ñu gëm pour mu nekk président en tout cas biñ koy tànn dañu xool ki nga xam ne moom la sénégalais yëpp bëgg ñu tëj ko ci biir kaso bi ñu ne voilà léegi xam nga lu ñuy def dañuy jël waaja nga xam ne moom moo gën a populaire moom la ñu gën a bëgg moo gën a jub moo gën a du sàcc ki dul fen ki nekk ci xol yëpp dañ koy jël tëj ko ci biir kaso bi après ñu tànn la yow bu ñu demee ay élection ñu sàcc élection yi jox la ndax nag kàddu bii dinaa ko yëkkati te dafa baax ñu xam ko sàcc moom am na ñuñ ko xamee Sénégal te ñu aay ci lool nag nguykat am na ñuñ ko xamee de voilà te ñu aay ci lool waaye dama ne Sénégal nañu bàyyi xel il faut ñu delloo siwaat suñu xel yi dama leen ne duma sori ci débat bi de waaye dama ne sénégalais yi delloo siwaat leen seen xel on avait commis cette erreur nit ñëw sàcc 8 milliards balaa sax mu yegg au pouvoir ñu ne ko ana 8 milliards yi mu ne Ablaye Wade moo ko may ñëpp naan fi waa dafa yeru dafa noppi diw de du wax diw de boolewul dara ak wax fan la ñu toll fan lañ ci toll fi mu ne on est dans une catastrophe totale Sénégal kuy wax dëgg rek te yàlla tax waxuma koo xam ne fay nañ la da nga wax parce que toi tu es un mercenaire du micro
waxuma aussi koo xam ne fay nañ la pour nga bind toi tu es un mercenaire de la plume mais dama ne kuy wax te yàlla tax benn Ousmane Tounkara bu ñu fayul dara ñu ne ko waxal sa diggante ak yàlla te yàlla rek tax xam ngeen ne Macky Sall du président bu baax ce n'est même pas un bon chef de quartier te tey nguute gi ñu nekk ci àdduna bi yépp mën naa leen ne Afrique nguute gi ñu nekk gi gën a rëy te ñu nekk ci tey Macky Sall moo ñu ko yóbbee ak Alassane Ouattara les deux papiers de la France te waa jii ñu tànn continuation wu Macky Sall bi gën a grave la parce que bu dee Macky Sall 7 milliards la sàccoon balaa muy ñëw ci nguur gi billahi waa ji sàcc na lu ëpp 100 milliards balaa muy ñëw ci nguur gi nañu dem ñu déglu ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko bañ koy laaj ci assemblée nationale ba muy wax ci Amadou Ba la loi financière comporte trop de manipulation chiffré merci nañu déglu Ousmane Sonko. Trop de manipulation de chiffres dans vos différents documents et ça se traduit aujourd'hui par une situation qui fait que sur l'exercice 2017 nous avons accusé un gap de 161 milliards sur les recettes fiscales. Vous ne le démentirez jamais. Et ce gap-là va vous poursuivre. Et à la fin du premier trimestre 2018, on est déjà à un gap de 40 milliards sur les recettes fiscales. Ensuite, nous avons, et nous l'avons démontré, puisque personnellement j'ai saisi le FMI et je vous en ai fait ampliation, que sur les années passées, vous avez fait un dépassement de l'ordre de 216 milliards sur les ressources extérieures. Et c'est extrêmement gravissime. Ça veut dire que tous les chiffres que vous nous donnez, nonobstant votre rengaine habituelle sur les notations ou je ne sais quoi, tous les chiffres sont faux. xam nga lu gën a grave juumuma sax de damay delluwaat tuuti ngeen déglu chiffres yi muy wax 200 nangam milliards 170 milliards ak 40 milliards on parle déjà de 400 milliards de différence 400 milliards xam ngeen luy 400 milliards maanaam mën na tabax hôpitaux yi nekk Sénégal yépp tabax école yi nekk Sénégal yépp yi ñu soxla 400 milliards mën na ko c'est extraordinaire nañu demaat ñu continuer déglu président Ousmane Sonko. Et voilà les causes de la difficulté de trésorerie malgré les dénégations. Et ça conduit à quoi? Ça conduit à une frénésie de l'endettement, 61% sur le PIB. C'est inadmissible pour le Sénégal. Parlons des eurobonds, 100 milliards en 2009, 250 milliards en 2011, 250 milliards en 2014, 660 milliards en 2017 et 1184 milliards aujourd'hui. Et vous nous dites que vous n'avez pas de difficulté. Pourquoi cette frénésie de l'endettement? Pourquoi, dans le cadre de cette loi de finances-là, vous êtes encore dans cette dynamique de créer toujours et encore des taxes? Mais si on examine les 3 taxes que vous créez, prenons la première, la taxe spéciale du secteur des télécommunications. Elle vient remplacer une autre taxe de la même nature qui a été votée ici il n'y a même pas un an, en 2017. Qu'est-ce que vous avez changé? Puisque vous n'osez pas affronter les multinationales de télécommunications, vous leur donnez la possibilité de déclarer trimestriellement, ce qui est une violation de l'égalité des contribuables devant la loi. Parce qu'en matière de TVA, la déclaration, elle est mensuelle dans tout le code général des impôts. Vous avez reculé parce que les entreprises de télécom avaient dit qu'ils ne paieront pas. Et vous devez assumer d'avoir annulé la taxe sur les appels entrants. 50 milliards de recettes abandonnées par le président Macky Sall pour respecter une promesse de campagne faite au patronat, particulièrement le patronat français. Le prélèvement sur les compagnies d'assurance. Mais vous mettez une taxe de 1% qui va être encore supportée par le consommateur, alors que vous n'osez pas taxer les forts profits des compagnies d'assurance et les distributions qui sont faites. C'est là où se trouve l'enjeu. Mais vous êtes toujours en train de faire peser la charge sur les mêmes, c'est-à-dire le pauvre contribuable. Enfin, les prélèvements sur les opérations de consignation. Monsieur le ministre, nous savons que ce prélèvement est taillé sur mesure pour la société de droit suisse qui s'appelle Adax Énergie, qui fait l'objet aujourd'hui d'un redressement de 100 milliards fraude fiscale sur ces opérations-là. Et nous suivons de très près l'arbitrage qui est sur votre table, parce que nous savons que cette loi, elle est taillée sur mesure pour cette société. Et voilà que le président Macky Sall, sortant de son sommeil de Lyon, décore cette même société de l'ordre national du Lion. Les multinationales viennent ici, elles fraudent, elles grugent le fisc, mais on les décore après de l'ordre national du Lion. C'est très bien fait, et puis on avance. Et comme d'habitude, parce que ce qu'on ne dit pas assez, c'est que cette société est impliquée dans le scandale de la SAR avec les 8 navires
qui ont été commandés sans passer par le conseil d'administration. 400 milliards. Vous êtes très informés de ce dossier. 400 milliards. Et c'est cette société qui est décorée aujourd'hui. Et c'est cette société qui mérite qu'on lui présente, qu'on fasse une loi spéciale, que nos 20 députés vont voter. Il y a une plainte aujourd'hui à Londres et une plainte au Sénégal. Notre Assemblée nationale aurait dû s'autosaisir si elle était digne de son nom. Et je sais très bien que le président de notre haute auguste Assemblée connaît bien cette société, presque propriétaire de Oryx, dont il a été lui-même actionnaire, même si se défend d'avoir cédé ses actions depuis 2006. Voilà ce qui se cache derrière cette loi de finances rectificative et comment le Sénégal est géré sous Macky Sall, c'est-à-dire c'est les lobbies, c'est les amis, c'est les intérêts et c'est la famille. C'est ça la gestion du Sénégal. Voilà. Qui président Ousmane Sonko moko wax cangul layamewul ken porté wu ko plainte limu wax yeb leer na te mi ngi ko waxee assemblée nationale bu Sénégal te kenn indiwul démenti pour weddi limu wax te ci mennam waji sant Bami la ko wax juddu 1961 te dëkk Parcelles Assainies te dëkk ci këru 2 milliards wala 3 milliards billaay wallaay boo duggee ci këru waji sant Ba da ngay bàyyi àddina keroog laa fa gis bim fa dugalee sëñ Abdou Karim Mbacké te waji sant loo te wane bagaasami ci internet bi doon ko filmer muy génn ascenseur man dama tiit man j'ai eu peur, ça m'a toujours frappé sur la tête. On a les vidéos, mais ça ce n'est qu'un lancement et on va continuer à faire savoir aux Sénégalais quelle est cette personnalité. Waxuma la 2% waaye Sénégalais yi ñi jot a xam kii ba pare 1% sax mënu koo am ci ay élection waxatuma la ak 2 te loolu mën naa leen koo firndeel déjà boo leen demee ci fii nga xam ne moom mooy Parcelles Assainies muy fiefam dinaa leen jox déjà résultat élection yi dinaa leen jox résultat élection yi man bokk naa ci sénégalais yi nga xam ne gëm naa ne xëy na kii Macky Sall daf ko fi indi rek pour assassiner ko xëy na Macky Sall yabul sénégalais yabel boo xam ne dafa indi fii kii pour fan ko parce que li may gis ci suba ba léegi ay nit di ma ko bindal ñu ne ma grand kii Macky Sall ci boppam gëmu ko daf ko indi rek pour gaaw koo rey man leen et j'espère que c'est le cas parce que bandi moom jël ko indilaat ñu ko ci réew mi ñu toll voilà mi ngi nii je vois ñu ne Amadou Ba a même piégé Macky Sall ñu ne Ronaldo transforme son hôtel voilà nañu dem Amadou Ba n'est pas le candidat de Macky Sall c'est malgré lui que ceux qui savent de quoi je parle ñu ne Amadou Ba a acheté tout le régime en sachant que Macky Sall n'est pas avec lui léegi dama bëgg doomu sénégalais yi ngeen bàyyiwaat xel am na Amia Nouridine El Bachir mu ne Amadou Ba c'est le Bazoum du Sénégal en téléchargement il est révolu le temps où imposer au peuple un président choisi par son prédécesseur en empêchant les autres candidats de conquérir dafa am benn Nigérien bu ma masa woo bi mu dégloo Macky Sall wax joxe discours am boobu ne du nekk troisième du def troisième candidature mu ne demal nga xool li ko Bazoum bindal Bazoum moo ko njëkk félicité mu ne ko sage décision gis nga Bazoum moomu moom moo tànnoon président Niger bii fa jóge ki nga xam ne tey moom moo jógee Niger ki fa nekk nii mooy Bazoum mais kële beneen président bi waaye nañu ñëwaat ki ko tànnoon donc Amadou Ba moom mooy ki nga xam ne Sénégal yëpp xam nañu ne Macky Sall moo ko tànn pour lan pour continuer sàcc alalu Sénégal bi pour ñu mën a continuer triande sénégalais yi nelawal suñu xel yi pour ñu mën a continuer ñu doo souffrir loo pour continuer ñoo imposer benn gouvernement boo xam ne mais sëñ bi Amadou Ba troisième mandat wu Macky Sall la Amadou Ba ak Macky Sall benn nit mi la Mohamed Youssoufou exactement Mohamed Youssoufou moo tànnoon Bazoum pour doomu aadama yi nga xam ne xamuñu te ba mu ko tànnee le candidat du peuple ki nga xam ne moom la ñëpp bëggoon l'opposant
dañu fexe lépp lu ñu man pour barrer opposant boobu bu mu ñëw au pouvoir lan la réew mi mujjee mooy coup d'état bi ngeen di gis nii tey ci Niger. sëñ bi amul benn sénégalais bu mën a doxal Sénégal boo xam ne di nga fa defaat beneen at ak jeunesse sénégalaise bu déterminé bii ma gis c'est pas possible. amul benn sénégalais muy Amadou Ba ak Massamba Diallo ak Massamba Thiam laa ci yemale. amul benn sénégalais surtout mes amis fuutanke nag ndax fuutanke moom Macky Sall yàq na seen réputation d'une manière extraordinaire man ak ni ma gëmee tukkuleer yi ak ni ma gëmee fuutanke waaye bi ma gisee fuutanke yi rangé wu ci ginnaaw Macky Sall ma ne Sénégal dinañu indil benn problème de jugement de caractère wala jugement de religion wala jugement d'ethnie parce que Macky Sall tax na man bu ma déggee fuutanke sax damay wagasaat sama tubéy ba baax ma dem toogi na le malgré je les aime mais xam naa ne pour man Sénégal du gaaw a amaat président fuutanke ndax Macky Sall ndax ni mu ñëwee def réew mi ne da ko bandum ñu jàpp nit ñi en otage jël suñu institution yëpp teg ay fuutanke ci kaw di jàpp sénégalais yi di leen noota que dóor boo xoolee tey fu mel ni sûreté urbaine rek Bara Sankaré un criminel connu wala nga xool DG de la police ak yeneen wala nga xool Bakhoum procureur wala nga xool ñeneen ak ñeneen ngay xool nga tànn nga xool tey premier ministre président lépp ne da ko bandu yéen ngeen yaakaar ne tey Sénégal boobu parewaat na pour ñu ne ñun dañuy tànn un imbécile un grand voleur connu ñu naan ñu ay dafa yaru ci lan xanaa du Macky Sall yaru lañ doon dégg yaru ak mii kër c'est deux choses différentes. There is a silent killer and a loud killer ki nekk ci kaw di bam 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 ki nekk ci suuf di ko rey moo ko gën a grave xanaa xamu leen pistolet silencieux moo gën a grave pistolet bi def bruit parce que pistolet bii def bruit bu nee tëll ñëpp daw mais pistolet silencieux mën na rey 100 personnes te kenn du bouger parce que tëf lay def tëf mën na rey 100 personnes te kenn du bouger xam ngeen danger bi nekk ci sénégalais yi dof lu fii ba nelaw lu suñu xel ñu ne waaw yaru na vous êtes malade mais kooku boo leen ko falee mooy falaat ngeen Bara Sankaré ce criminel commissaire mooy falaat ngeen DG police mooy falaat ngeen Bakhoum daanaka sax est-ce que dina def remaniement de gouvernement mais c'est de la folie Amadou lan non les Sénégalais yeewu leen ñun kan la ñu def ñun musuñoo def li ma neex ci Sénégal rek mooy ñun musuñoo def musuñoo perte suñuy xel gars yi partagé leen vidéo bi parce que comme ni ma leen ko waxee comme page bi day nelaw lu yàgg boo leen ko partagé wul du gaaw a jóg donc da ngeen koy partagé pour mu jóg parce que ñu bari dañ may ne duñu jot signal comme duñu jot kii bi quoi signal bi donc partagé leen ko massivement ban dof ngeen yaakaar ne ñun la ñu dof ba ñun ñu war a jóge ci Macky Sall ne ñun dañuy fal Amadou Ba mais ça c'est la catastrophe la plus pure de l'histoire du Sénégal loolu buñ ko defee billahi wallahi tallahi lazim ngeen defee na sénégalais yaa ngi dee ci géej gi déedéet ci biir réew mi ci boppam la sénégalais yi di commencé na def nii ci suuf si nga ne leen foo jëm ñu ne la Nicaragua c'est grave mon pays va très mal Amadou Ba n'est pas une option Amadou Ba xalaat ko sax danger la un des plus grands voleurs un des plus grands manipulateurs de l'histoire du Sénégal du wax dara day jënd ñëpp il achète tout le monde ñëpp il a des milliards et des milliards et des milliards te mi ngi jënd képp ku mu man ta gagné ay élection loolu kenn waxu ko. kon yow xaaroo 2024 Benno Bokk Yaakaar wala APR remporter les élections. gis nga xam nga Sénégal parfois j'entends des gens dire que ne dañuy sàcc élection gis nga sàcc élection Sénégal. même bu amee pourcentage bu ndaw la. ah bon non mënul nekk xam nga Sénégal le Sénégal n'est pas le Gabon.
ñun on a une longue tradition démocratique. ñun c'est vrai qu'on a toujours eu d'élections heurtées, mouvementées, violentes. Mais je te dis que en 2000, il n'y avait pas Internet, à mon Internet Sénégal, mais c'était pas comme ça. Résultat, il fallait que nous en 2000. Résultat, résultat 2000. Ça date de 23 ans. Xam nga résultat comment les radios privés ñoo joxe résultat en 2000. Comme les Sud FM. Les Sud FM, Walfadjri, ñoom ci boppam ci lañ daan woote pour joxe résultat en direct affaire bu graaw. Léegi nag loolu bu amee. Tu vas savoir que le Sénégal, du Gabon, du Kenya. On ne peut pas truquer les élections à grande échelle. C'est presque impossible. Mënatul nekk. Maintenant, Guelwaar, est-ce que ñuy fàttali mbokk yi ne ñu ngi amal benn édition spéciale ci Dakar 221 dalal Guelwaar ngir waxtaanee kon li nga xam ne moo di dogal bi nga xam ne rek kon président Macky Sall ak coalition Benno Bokk Yaakaar daal di nañu ko jël gannaaw kon ba ñu dëgmale ay élection ni ki 25 février 2024 si jamono joo xam ne nag moom président Macky Sall joxoon nañ ko carte blanche ngir mu daal di tànn ki nga xam ne rek moom moo koy daal di wutu ci 2024 gannaaw ba nga xamee ne kon constitution bi mayu ko ngir mu amal ñetteelu ko mandat mu doon lu yàgg ñu doon ko xaar waaye mujj naa sotti ni ki tey ñu daal di tànn ki nga xam ne moo di Amadou Ba mi nga xam ne jamono ji moom mooy premier ministre bu Sénégal waaye ci fàttali nekkoon na directeur général des impôts et domaines doon itam ministre bi ñu dénkoon wàllum économie ak finance naka noonu itam nekkoon na kon ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères alors si jamono joo xam ne nag ñu bëri jàpp nañ ne coalition bi wala bax parti APR fi lay jaar tas ndax ñu bëri dinañ wuyu ji ku jégi tey Guelwaar boo toogoon gis ay leader yu mel ni Aly Ngouille Ndiaye yu mel ni Mame Mbaye Niang yu mel ni Abdoulaye Diouf Sarr ñu dem rejoindre opposition bi comme ni ko Mimi Touré defee ndax dina la bett. Non mais rejoindre opposition bi moom wees na. Ah bon? Wees na ñoom ñëpp mën nañoo dem. Non pourtant mën na ñàkk a wees. Non xam nga c'est pas parce que tu es candidat. Tu n'es pas sous la bannière de Benno Bokk Yaakaar que tu rejoins l'opposition. Ñoom ils peuvent plus rejoindre l'opposition. L'opposition est déjà fermée pour eux. ñoom ñooñu ñëpp mën nañoo dem parce que ñoom ñëpp bu ñu demee it. Ils vont se dire un mot d'ordre, c'est soit cas. Après le deuxième tour, on va se retrouver ensemble. On va se retrouver pour soutenir le candidat du pouvoir. Mais li ma lay wax ne lu dañ la te du kenn du ko dindi. xam nga l'avenir est le meilleur juge. L'avenir nous jugera tout le monde. dama ne la ñoom déjà ku ci dem jàppal ne il faut l'appui de Macky Sall pour avoir un parrainage. Vous faites le parrainage citoyen. Cette année-ci, c'est beaucoup plus difficile parce que le temps a été rétréci. On a rétréci, on a comment dirais-je, on a diminué le temps qu'il fallait pour rechercher des parrainages. Légui, ce parrainage-là, le parrainage citoyen, am ko jafé na. Té jappal né yow, man gëm na né parrainage citoyen. Macky Sall ku ci bëgg téy dina la téy, xana mo bëgg nga jall. Ah bon? Mais légui té ñom il ne peut pas avoir plus de 13 députés. Beaucoup de d'accord. Xana té lolou fu amé jappal né défaite bi ma lay wax ni défaite bu gëna wóor la. Bu dé quelqu'un dans ce groupe là, dans ces possibles candidats là, peut avoir plus de 13 députés à l'Assemblée nationale venant de Benno Bokk Yaakaar, ça veut dire que ça précipite la chute. OK. Parce que ça veut dire que ñi na rakité dafa bëri. OK. 13 députés 13 députés, mais 13 députés, mënuñu suivre, 13 députés ne peuvent pas suivre ñooñu. Ça veut dire que c'est la chute assurée. D'accord. Léegi bu ñu tolloo foofu tey lan la ñu mën a xaar ci ëllëgu Benno Bokk Yaakaar lan la ñu mën a xaar ci ëllëgu Benno Bokk Yaakaar c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom ñooy les responsables surtout par rapport ak mauvaise gestion bi nga xam ne tey. ñu ngi leen koy wax. Est-ce que seen intérêt nekkul woon à ce que ñu fexe réunir def bloc ba mun a des ci pouvoir bi parce que. xam nga buñ ko deful rek ñu ngi kenn ku ci nekk maanaam yaa ngi risquer sa bopp loo xam. Alaaji man de gëm naa ne. chance bi ñu amoon pour rester au pouvoir. La carte là qui devait jouer pour rester au pouvoir. La carte a été gâchée xam nga lan la. man mun naa la jax quelle stratégie il fallait avoir pour que
Amadou Ba puisse avoir une chance pour gagner l'élection présidentielle. Tu sais, dès le début, Macky Sall, à 2 ans d'intervalle, avant l'élection présidentielle, il devait choisir son dauphin. Amadou Ba, s'il était choisi, parce que depuis, on ne réinvente pas la roue dans une démocratie. Un président de la République, quand il a besoin d'être réélu, ma joxaat la exemple li ma lay wax ci exemple loo xam ne xewoon na fi te dafay xewaat. Abdoulaye Wade en 2007 ñu fekk 2007. élection présidentielle 2007. xam nga lan moo nekkoon xam la opposition bi lan la doon xasee Abdoulaye Wade. ma wax la ñu voté Abdoulaye Wade la masse silencieuse. Qu'est-ce qu'ils se sont dit pour voter pour Abdoulaye Wade xam nga mooy lan. En 2007. ñi nga xam ne je m'adresse à ñi nga xam ne fekke woon nañ 2007 ou bien ils étaient assez majeurs lan lañ daan wax bàyyi leen góor gi mu liggéey opposition bi lan lañ doon xasee Abdoulaye Wade gas na dëkk bi yëpp xam nga la majorité silencieuse xam nga lan la daan wax nañ ko bàyyi mu yeggal ay chantier parce que Abdoulaye Wade amoon na une vision que ne moom il faut que mu wan Sénégalais que ne maa ngi liggéey pour ñu mën ko réélire ci ay projet laa nekk léegi pour réélection am président de la République candidat bu bëgg am réélection ngay jouer carte boobu pour wane ne yaa ngi liggéey sumb nga ay liggéey ba pare doxe ay promesses yu bëri noonu la ñuy def pour ñu falaat la loolu ça s'est passé ça s'est même passé avec Macky en 2019 man je fais partie des rares